jërëjëf mbokku internet di leen jaajëfal ab mbégte bu baax a baax ak contentement combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago bu jàmm gën waaye doxoon ci diggante mu Zoss ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago daal di koy daan waaye da ko daal di dóor crochet bu dal mu daal di daanu waaw mu nekkoon combat boo xamante ni mbokk ñi nga xamante ni ñooy suivre lamb di amateurs yi newoon na combat bu neex nin ko xalaate woon bëggoon ko noonu la combat bi demee parce que bëri nañ ci jom bëri nañ ci li nga xamante ni mooy fulla waaye ku ne xam na ni bëre daanu ak daan ñooyam ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago daan na koy dóor mu daal di daanu d'abord mooy ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Zoss di ko encouragé di ko xamal ni yàgg na fi daan ay ndaanaan yàgg na fi wàññi ay ndaanaan yoo xamante ni làmbu amoon fu mu leen séntu fu kawe waaye Zoss ci xarañam ci mën a bëre bi nga xamante ni moo ngi ci moom yàlla dogal mu daan leen waaye nag daan ak daan ñooyam tey du sa bis diñ lay conseil mooy nga dem defarwaat xam ni làmb am nga fi cër làmb sa wàll la jeexagul ci yow jeune nga boo entraîné gën a defarwaat incha allah boo ñëwaatee dina la jox ñi nga xamante ni mooy say adversaire di la ñaanal yàlla defal la ci ndam waaye ñëw ci xale bii nga xamante ni mooy Liss Ndiago am na sorti bu fi benn nit defoon xamle ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago warul woon a jël Zoss waaye mbër da ngay toll foo xamante ni seeram day tàng da ngay toll foo xamante ni surtout boo jógee ci combat yi mag yi nga xamante ni da nga ko gagné avec la manière donte match ni la def sax mooy digganteem ak ki nga xamante ni mooy Pokola waaye bëri na avec la manière xeex na bëri na loolu day yee nit nga xam ni yow am nga li nga xamante ne mooy làmb parce que làmb bëri ci la xeex ci la donc maa ngi lay féliciter di la wax am nga cadet ci li nga xamante ni mooy làmb jëlal ni nag donto daan nga waaye xamal ne li na sa kanam moo ëpp nga gën a yokk entraînement yi nga gën a yokk li nga xamante ni def nga ko ba tax nga am ndam muy ci say mbokk yi nga xamante ni ñoom ngay àndal muy sa waa gox gi nga xamante ni tey bi nga ñëw ci stade bi ñëpp dañu kontaan bi nga ñëwee ñëpp dañu xam ni bokk ko ci ñi nga xamante ni ñooy dundal làmb nga bàyyi xel loolu bàyyi ñi ne sa ginnaaw yaakaar la gëm la dafa bari ba booy bëre dee leen sóoraale dee leen bàyyi xel ndam li nga am nag yàlla na ci yeneen ndam topp di la encouragé di leen wax gars yi ñi xaar yeneen résultats yi nga xamante ni moo dox ci combat yi nga xamante ni moom moo fi des di leen jaajëfal di leen wax ngeen abonné ci li nga xamante ni mooy chaîne bi bépp information bu jëm ci làmb rek ci kàttan suñu borom te leen ko indil jaa ngeen jëf. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.